Lewa, I got greetings and yep. Lewa, happy Monday, you know. When it is nyana yep, you wanna yala ya the first jam when you must have to say tane, you know. I bought a hole in your cabin. Lewa, happy Monday, you know. Nyana nyep na specialist mambo ke UDP. Lewa ne yala the first jam when you nyep. Mais ñu wër gu yaram fan bu gudda ndax ñu mëna féké 2026 inshallah comme que légui joxé neen election date which is on the 5th of December yalla ko féké jama su ko défé ñun mi fi nekka ñu dem Gambia you know 2026 ñu ñëpp daf ñu wara féké Gambia ñun mi fi nekka ñun mi nga xamné ñu nekk ci diaspora bi képp ku nga xam ne rek am nga kayit moom 2026 dem war a dem campagne Gambia because nekk fii nii rek wax bi rek doyut you know dem war a dem Gambia ñu mun a convince sun brother ya sun sister yi sun mbokk yi you know because suñ defee loolu noonu rek loolu tamit dafa gëna motivate some people am na individuals nga xam ne ñu leen xam te gaay duñ lay dem sani karta te gaay am neen ab bi te suñ demee ne lay mën a toogaa gaay duñ lay waxtaana gaay waaye duñ lay waxtaana gaay politique so façon nit yooyu noonu foog ñu am ñu leen a mën a convince you know foog ñu am ñuy mën a waxtaana gaay pour gaay ñu mën a dem bokka si election bi because 2026 election bi dafa over important especially for the Gambians 2026 election bi pour yella Gambians yi dafa over important si pour ngeen xam ne UDP is the only solution UDP ñu nekk political party bu nga xam ne soo leen joxee gaay chance especially lawyer Ousainou Kunda Darboe soo leen ko joxee chance doo leen ko rëccu maa leen ko wax you know barki démba maa yoon Barcelona you know ñëpp gis ngeen vidéo yi gis ngeen nataali you know people really appreciate it man tam appreciate naa nit yu nga xam ne gis ngeen nataali kontaan ngeen ak vidéo yi gis ngeen ne UDP oneness bam fa togetherness bam fa ba pare commitment bi mum fa waaye lu gën a important di wax ne waa Barcelona yi organizing team bi di leen wax jërë ngeen jëf you know gàcce ngalaama def ngeen lu leen war a def yëpp lekka yi bari neen naan bi si naan neen ba suur you know hall bi well organized you know di wax jërëjëf si memba jain you know suma boy bi Aliou Jaiteh commonly known as Tycoon you know yow suma sister ñoom Aminata Ba you know suma sister Aminata Ba jigéen bu mun góor la you know musuta delu gannaaw musuta am sikki saka si xelam ne ok UDP is the solution nga jógee foofu nga dem si suma sister Jaaray Sané you know ML suma brother ML all the way from Italy ñëw pour fekkee bés bi nga am Sanosi Jabi from Italy you know suma Italian malo def ngeen yépp Memba Dramé France keroog defoon na fa révélation bu ndaw waaye still des na you know Memba mu ne affaire si des na mu ne on the 15 foog naa tey la 14 ëllëg la on the 15 mu ne ëllëg la moo jënaa yaatal affaire yi pour su ko defee Gambians yi xam ne 2021 bi élection bi dañ ko sàccoon although xam nañ ko de waaye nu ko gaay defee leen bëgg a xam naka la ko gaay sàccee su ko defee on the 5th of December suñu ne wiw dafa nekk wiw lawyer Ousainou Kunda Darboe because UDP ñun bokkuñ biir politique pour cheat election United Democratic Party nekkul parti bu ne dafa war a ñëw pour cheat wéyam pour mun a am position boobu noonu pour mun a am presidency bi ñun dem bëgg a def everything in a clean way in a very clean way moo tax memba man mooma maa ngi koo xaar parce que man yaaga naa woon ne fekk deful révélation yi rek man trosuma ko
te duma ko wax si gannaaw naa ko wax fii fekk génnew révélation yi naka la ngay sàccee 2021 election bi man I still have two mind about the individual you know so dafa important pour ñu xam naka la ngay sàccee election bi pour su ko defee ñu mun a stratégiser suñu boppa place yu nga ne dañ leen war a control leen. This is about Gambia. There is nowhere in this world where outsiders will come and, you know, join themselves to be part of internal affairs of the country, especially when it comes to election. ML. Well, it me the slow candidate. ML mo this low moment tell mo doga aga. One demalaga, but I'm still tired, but I have to come out and say thanks to all of you, especially the people of Barcelona. Def ngeen lo leen wara def yépp, you know. Ndawi youth si, you know, youth si yeen mi nekk Gambia yeen la bo ngeen ibi seen bot, you know, ngeen xam ne affaire si wérante bi yépp si social media bi la ak coocoo bi. Waaye yeen ku seetaan UDP suñ programme yi ku seetaan suñ programme si diaspora bi di ngeen xam ne United Democratic Party is the most trusted party in that country. United Democratic Party nga gis oneness bi ñun 2023 Lawyer Darboe ñëwutoon Spain, ML ñëwoon na la teleen ML the same thing xool bi dafa feesoon tep because ñun duñ lee xaar na suñ leader mu fa wala nekku fa. ñun dañ lee wone Gambian si ne ñun we are still intact. ñun duñ lee jóg pour dem place because of leader bi moo fa war a ñëw. No, we don't do that. ñun we appreciate the party. We really appreciate the party parce que gis nañ ne this party is the way forward. Man si family mo jógee some people support APRC for the rest of they are still supporting APRC. Waaye man dama gis ne UDP is the right party. Moo tax ma join ko, you know. Te danga gis ne suñ Barcelona fundraising bi waxuma ne UK di nga ñu take over de waaye dem leen ngeen seetaanaat vidéo yi ngeen xam ne gaa ñu ne daf leen a jël 2 weeks pour ñu mun a dajale xaalis bi mun a wax ñaata leen génnee 2 weeks because for ñu take seen time because pledge yi ak ñu lifin ñu joxe moo bari all because of what ñun xam ne United Democratic Party baadoola la nekkul parti borom aleel nekkul comme ni ñoom NPP te du ñoom ñu ne ñaata million la ngay raise sax xaw ma 24 million la ngay xaw ma waaye 24 million soo ko seetee seen place bu ngay nekkoon sax comme suma néeg bii place boobu sax feesut soo ñu ne 24 million la ngay raise. United Democratic Party ñun xool bi is more than 100 people nit yi leen fees ba si biti te ñu na ku noon dugga dangaa jënd ticket because of it's a fundraising event. So people have to show that, okay, we are really committed to this fundraising. Wristband, we are selling it. T-shirts. Motorman, T-shirt with Mokosol. This is not for to wear. Lee is a Damoko Defcom. Lee is a something lungam ne Dumoko Musa Sol. I'm going to Dumoko Musa Sol. Because these individuals ñi luñ def mo lu la bëgg defal parti bi ñi luñ def nekk ci United Democratic Party be ñaaka ci seen bakken mo lu la bëgg defal parti bi buguma nekk ci benen parti so leen déggé ci fu bayna United Democratic Party xamal ne bokkaatuma ci politique motax suma toogee tey ma gis nit yi di wax ne diw li lam defal parti bi ak xaalis bu dugal si parti bi xaalis dugal gis nga kuy compter lu defal political party rek that individual is not honest kooku he is doing it for something te gis nga ñu nga am ne ñooy noonu ñoo leen toog di wax ne yow si ban event nga musa attend ñooñu noonu they will never last in that political party because ñoom they are there
to settle their scores. Okay, man demon na si event bi yow musulo fa dem. So ñu suma si ñu dulé compter ñaata event len dem ñu dulé compter ñun xamun sa ñaata len contribute we don't, because it's not important. Contributing for a political party to be stronger, to have more events, to do more fundraising in a clean way. It's not important how much you give them or how much you have. Ma waxoon naa ko last time ma ne leen man soo gisee ma nekk di support lawyer Ousainou Numu Kunda daaw parce que mënut maa jënda amut xaalisam amut ko waa Oms I greet you amut xaalis bi moo tax ma mun a koo follow tey young politician ñu leen as majority bi dañ nekk di wonal nit ne ñun we have the money we can buy people mun leen la jënda loolu moo tax Talib mu am a political party or a movement because dafa nekk di wonal Gambian si ne man position bi dama ko jënda te Gambian si loolu leen war a realize ne State House is not for sale. They don't put it on auction like the highest bidder will be there. Danga ko wara merit. Danga wara am that intelligence. Danga wara am that capacity. Pour nga muna run that country. Adama Barrow so ise munuta run Gambia tay because mo munu de wa ñu ko surround ñu dina yapat. Talib tamit lolu moko nekk di ko dal tay. Parce que moom ay filo lam jël dajale leen MC Cham try na pour nekka councilor or MP bi ñu joso mënu ko nekka Doudou Dia the same thing nekka na APRC doxut mu génn foofu noonu léegi gis na ne Talib moo nekka di dox mu dem foofu so ñoom ñu ko toppee ñoom Tobaski sibi ñooyu noonu ñu xam ne failure leen ba pare nekka ñu nga xam ne duñ lay wax dëgga gis nga political party bi mu mel ni United Democratic Party xoola ñu surround suñ party leader bi doo musa gis kenn si gaa ñu ne kii moo ñëw génn mu wax lii wala kii moo ñëw génn moo lu nekku dëgga du honorable Sane du Suleiman Saho te ñoom ñëpp ñu nga xam ne ñoo ko surround te du noo wax dëgga ñoo fa génn tey moo nekk ñoom Karafa Sonko ñoom Loppi ñoom Ibrahima Diba ñoom Kimo ñoo ko surround noonu Karafa dama read lu mu wax si interview bi déglu ma ko seetaanu ma ko mu ne soo gisee moom mu bàyyi United Democratic Party moo nekk ne because moom mënuta win loo Baba mënuta win loo UDP loolu noonu xam nga loolu ko waral ñaaka xam-xam was sister Jara I'm very okay man I'm very okay Baba is okay because ñooñu mënuta strategize ñooñu noonu xool la gaay doon yóbbee suñu parti bi ñoom Ibrahima Diba yëpp soo noonu déglu seen audio lu moo tax mu demee Foni mu am fa a very harsh hostile lu nga xam ne me I will never condone it I will never celebrate it but people judge you based on your reaction and your action. People were listening to Ibrahima Diba audios, being somebody so aggressive when he's speaking. And the people of Foni decided like, okay, there is nobody in Foni who used to say, we own this place, nobody should come here. Man, personally, 2026, inshallah, Mangadem Gambia, we will campaign inside Foni. Inside Foni. Abdul, I respect you, man. We will go and campaign inside Foni. We will talk to them. They have to realize something. Yahya Jammeh love you. We love you more than Yahya Jammeh because Yahya Jammeh never Foni right now. Your plight and your suffering, Yahya Jammeh is not feeling that. We inside the Gambia are feeling it because Foni is part of Gambia. Sakumala num sere, Dunda binum sere. You guys were complaining about for economy for almost 8 to 9 years. Some party leader wonder the moment he take over that country, economy will leave. So that is what the Fonincas want. Lula wa Foni buga dega. Lula wa Foni buga.
They don't need somebody that is showing them like, if you are not going to listen, we are going to do it in a very hard way. No, man, I have been to Fonyi, and they know I support United Democratic Party. I have been there for, I don't know how many times. I sit down with them, I talk to them, I listen to them, they listen to me. Sometimes I take charities there. After that, I sit down with them and I talk to them. I tell them, look, we need some changes. Barrow is not doing nothing. But the worst thing, Monekalan, so a UK place. I think it's going to be either in Birmingham. Sisla is giving update because I saw them at the Birmingham airport. So maybe it's not going to be far from there, for sure. Yeah, but I will ask Sisla, you know, especially Jara. I think Jara is here. Jara can tell us, but I think it's in Birmingham for sure. It's in Birmingham. You know, I have been to Fonyi more than I don't know how many times. They are very loyal to Yahya Jammeh. No doubt about it. But Yahya Jammeh is not the one who's going to change their life. It's the political party that is going to lead the Gambia that is going to change their life. The United Democratic Party is the only party that can do that. Do Talib mo. Talib ken duko gis, Talib ken duko so gisee Talib Fonyi xamal ne interest, a big interest amo fa neka. Right now they are showing the Gambians we are KMC people, we are combo people, you know, we are not that people from the bush side, you know, from the provinces. Look like I the one more same program right now you come muna emale bir combo, bir KMC. The Taliban ko KMC fofu non West Coast fofu non bir combo fofu sa Talib du fa win. 2026 bu ñew ni bu sobe yalla du fa win. Because definitely lu ne loolu mooy war a tax mu win. KMC waxul la ne ñun mbalit rek lañ soxloon pour nga collectal ñu. Dafa am many promise yoo wax ba pare yëpp dang leen feel. Te moo leen nag when you guys see us criticizing Talib bu leen jàpp ne ok dafa génn UDP moo tax li mu happen ne non su génn UDP sa man c'est ma fou I don't care but dafa am ñu nga xam ne ñooñu noonu lam noo yóoni ñooñu di ñëw di wax rubbish ci social media bi moo tax moom mu involve boppam ci situation bi te dara mënu ko see génne loolu moom sax mënu sa génne boppam ci situation bi because dafa dugga ba ci biir dafa bàyyi ay nit yu nga xam ne keneen ki mu ngi America keneen ki dafa try lu nekka ibina ay supermarket def na lu nekka mënut a succeed ñeneen ñi ñooy noonu kenn xamul leen sax because they are still hiding ñu lam bàyyi ñooy noonu ñëw jël social media bi dafay ko saagee kay ay disrespect individual moo waxul ci dara KM bu Talib nekka di foog ne foofu la moo mun a yaakaar parce que bansa moom du foofu ñoom MB Coulibaly ñooñu nañ contrôle foofu noonu ak ñeneen so KM bu mu yaakaar noonu du Raif Diab moom du ñoom Rafi ñooñu mënul laa win loo you know du ñoom Kémo ñooñu they are very small to this situation you know du MC Cham ñooñu noonu yëpp nekkul ñooñu yëpp te du ñoom ñu ne suñ party leader nekkul a winnable candidate man tam dinaa ko wonal ne moom ñu ko suuraan ne they are not a winnable candidate ñu nga ne ñoo ko mën a yóbbu State House mënut a am ñooñu possible te I have to stand for yeah but the most important thing is for us to be in the Gambia 2026 bi képp ko ne yaa ngi Europe bi fii yaa ngi amee kayit waajal Gambia because xanaa xamu leen ne ñun we give more hope to the youths that are back home when they see us with them. Because for them, some of them used to think like, we are better than them. We are not better than you guys. Europe, hangala mo situation because you so finyowe do muna na ando e pompe. Moda nga ñoo gis ñu ngere su ñun bëggun tane ga di gëne su xaalis di jëna ndox yu bari yoyu nonu. Amun choice. Weda bi nekkul benn. Pour ñu mëna sibiru daf lay mëna gaaw ak yoyu nonu. Waaye soo ñu bayan Africa tennis dañoo naan ndox lekka loole naa lekka def lu loole naa def yëpp
while we are not better than you guys. Situational conditions can be different. So more than you should them Gambia, we should show them that it's not what you think. We have the same way of thinking like you guys. You guys are facing all this suffering. We are facing the same thing because we are the ones sending the money. You know the sponsor you buy. Then before 2026, we fungus different say kula buga kula bany because kungamne yo kokunu yang ko neka ko dimbale. Yang sacrifice lo neka. Nga gis ne yow political party bo yakar ne bo mo muna yobu Gambia kanam bo mo tax yow sa life change nga wona ko ne trial nga topa political party bi ndax ñun ñep ñu muna am jaama at least mo yone 10 legi 5 lay mo yone because affaire yi wañe ko na su ko borom munta def nga mu dégas ku nekk dem sa yoon because lo mo di solution bi Gambia bi majority bi they depend on the diasporas but the same majority ñoo nekk ñu nga ne they will see white and they still want to say no, it's blue, which is not possible. Gambia just made money. Lawyer Osiru Numukunda Dawo, nekana foreign minister, nekana minister of foreign affairs. Mujoge Fufu Muneka vice president. Betey, Amadou Sane, the same thing. Betey, K messenger me. Femi Peters, Abu Bena si nyonu. Kuliga Arabo Baro. Ñu set up a commission nga dégg ñu ne benn si ga sa fale ka transu waaye tey ñoo leen a gis ni ñu ngi topp Adama Barrow ñoom ñu bari dee ak corrupt KMC moom corruption moom just lu ma la wax rek la su ñoom when they want to come personal I will go personal waaye corruption bu fa nekk moom su ma ko doon di ko fi wax tey du jee yeah, I know that. No KMC, Adama Barrow munge practice corruption. KMC they are practicing corruption. Why Brikama Area Council? Betay, Yankuba Dawa Mufa, or no yaga de. Betay they will corruption society. Betay. Mununta set up a commission mungam nesa pour ñu muna dem ne okay Yankuba Dabo la ñoo dem take yobu ci commission Gambia niti de manam la gis Gambia ñu lay wone Ilivan Kera okay boy later I will send you my number Gambia bi la lay gis mu lay wone okay if it's a million lam sa I don't care gis nga façon nit yoy nonu yow so nekké bitim rew fi te nga yow you have different opinion with that individual make sure nga follow up ko because do muna nekk fi am yaakar ne man ki mo muna tabe mon suma life mo hala tane fini because at least ki su nekké nguur tay ki su ko yobé state house mon suma non def 10 legi 5 lay def yow ya ma wonal ne ki mi sa million be yow nga yeg ne million lam sa nga ma wonal man faalewuma waye mom lay topa te ñu sum pare ñu ne Gambia deki diine la wala ñun we are very so waxe ñu ne ñun no ñun xamul li Gambia ñu ñoo dina xam bon ñu ñoo le support ku bon dolel ku bon because so ci tay nit yi am Adama Barrow be tay because dafa am ñu nga ne ñu ñoo non gis bonayam ñu ko sé topa di ko ci support di ko ci dolel motax ñu am ko fa tay te youth yu bari Gambia youth yu bari be tay because they are not involved in politics te ñom xamul ne politique mo dafa bokk ci luy dundal sa life ñom ñu bari they are not involved in politics ñom ñu bari so leen way ñu ne ah boy pa bi dafa yaga tra ñu nekku ni yow Lawyer Darboe State House pour mu dem door blocks wala mu dem enu saako cement so magayam bi that magay is not important si ñom nu ko lepp because sama la den ko yaga ñom Karafa Sonko ñom Ibrahima Deba that's where they fail because then jël Lawyer Darboe tek ko tumi bu nga ne ñom mi nekkon that campaign manager and whatsoever ñom mënu ko génné ever since mënu ta génné lolu be tay that thing stop mota tay ñu am this problem wa xalé di taw di wone no yo Lawyer Darboe dafa yaaga sa dafa wara may xalé ñu taw yan xalé la bu ngeen mentionné ma yan xalé yoy nonu su ñëmé ña défé comme ni ñi luñ def ñi tay mo nonu you should take them serious su xalé yoy nonu paré def comme ni ñi luñ def asuma la ku nekk ci diga
time bono you should take them serious. But hale you know kena si guy for 30 years, for 22 years, kena si guy nyuta gina ne ngek. Ñi ñono rey sen bopa. Ñi ñono gina di bay sen domi si kër bi. Sen yaay sen papa yi, sen njaboot yi. Ñuy gina ñu leen ati di leen dóor di leen tëj di leen saaga di leen maltri di leen tocco di leen def lu nekka. Xale yooyu noonu time boobu ñu ngi biir Gambia de yëngatu demul fenn ñeneen ñu ngi yor ñoom businessman leen ñeneen ñu ne they are not into politics. Gis nga man bala ma doon join UDP because some people see this and people were calling me boy will join politics de boy politics is not lot of people am na ñu am ne sax ñooy noonu people know them because they are very well known. You say them more call ñu ne ma ne loo nekk di def nii is good because you are an activist. It's not this activism now in your war. This activism is confusing a lot of our young generation. They should be the forefront in United Democratic Party. They should be in forefront, especially send Domi, they are alive today. Send brothers, send sisters. You guys should be in the forefront when it comes to politics, when it comes to change of government. Because when I'm not talking, this is Mohammed Sandeng. That young boy, he should be a very vibrant politician in front of wherever UDP have to be, especially in the Gambia or whatsoever. He should be in the forefront. They want to turn that youth into an activist. Like you should do not talk about politics. Look, young man, you are the future president of that country because your dad paved that way for you. Such system one can understand. But you as a man, you should be involved because when people see people like you, when the youth see people like Mohammed Sandeng in front of the podium talking about the value and everything about the United Democratic Party, the young ones will have more hope. The young ones will be determined to join. But you should be in the forefront. They are trying to make you an activist. Activists aside, but something should be done. Sa papa never join the United Democratic Party for to be an activist. He did not sacrifice his life for to be an activist. He was an activist, at the same time a politician. Because what he did that day is all about activism. No Bobby Wine, Uganda, those people are activists. But they are still a politician. But Gambia, these fallen heroes, you don't used to see their kids. Majority of their kids, they are somewhere being silenced. That's not how it works. This is Fenda Dabo, lawyer Dabo, Domambi. Kokunu suwo ne dafa dem pour challenge pour neka president de Gambia. Man dama neka first individual because support. Because setu ne okay, man suma papa politician la haraman nopi comme ni ñeneen ñu nekk di nopi wala dama ci jëlé luma ci neexut. But he is still supporting his father. He is still promoting United Democratic Party agenda. Our 6-point agenda and all those things. So you young politicians, because you should not, you cannot take out politics from you. Politics is already in your DNA. Because these individuals were known based on politics. Some of them were killed because of politics. Some of them sacrificed everything because of politics. So yendawi, you are family members to these individuals. Either brother or sister or something. You should lead. Because we know, man, hamnani, kipo kung hamne musik natal bi, sa waju, sa mboka, sa dom, wala sa mag, wala kung mundi neka. So, for mundi jite, people will know this is serious. People will not try to buy this in. This is new nega di jenani yep. Their families are not here. This is new one man by now UDP new di gini ay resignation later. Ken papa am neku fi wala yaayam wala brother am wala sister am. Ken si guy ken mota day is very easy for them to leave the party. Mota mu yomba pour ñom ñu mëna génn ci parti bi. Waaye gis nga ñun mi nga xam ne suñ yaay bokku fii suñ papa bokku fii suñ am di jàmm man fii xaw ma fi kenn musuma gis ñii musuma gis kenn si ñii kenn musuma gis kenn si gaay kenn benn ni sax musuma ko faa gis xaw ma seen mbokk yi musuma tasee kenn si gaay man I am ready to sacrifice like them. I am ready to
to have the dignity that they have, the integrity, and everything. Because ñu so gisee ñi United Democratic Party mu jaral leen lii konte parti bi parti dëgg la te gis nga United Democratic Party su nekkoon parti bu nga ne du parti dëgg dafa mel ni Dr. Ceesay parti bi ñoom gaanoo ñoom ñu bari because parti bu nga xam ne dafa sampu si fen parti boobu du laas waaye parti bu nga ne 30 years 30 good years musuloo dégga ñu ne la ne United Democratic Party taxawut si dégga leena di leen lee wax they are tribalists because of lan la soo se sànni na lawyer Ousainou Numukunda Darboe ñu ne kooku tribalist la parti bu nga dem nga amee olof amee joola amee manjaako amee yépp ñu ne dañoo jéema brand that party as tribal because then xam nañ ne Gambians is very easy to play their minds ok léegi yow nga ne man tribalist la waaye musuloo gis ma taxaw si podium ma wax kaddu bu nga xam ne it have anything to do with tribalism wala di jéema xeeb lu nit leena de man xam naa ko muy lawyer Darboe ak ku mun di nekka so leen taxawutee defend the internal of that country the citizen of that country then I will have problem with you guys because dole muna talk because just they kana Wali Junior audio bi dina waturam mune right now ñoom faale on ku nekk citizen ak ku nekk citizen as far as they are joining the members the movement that is more important UDP that is important that is very important doo muna jógee beneen dëkk ñëw Gambia ñu hëjal la jox la yépp welcome la next minute we are having our internal affairs nga ñëw nga ne daan see involve parce que dama xam ne bés bu métier yow da ngaa delluwaat sa dëkk ñu ñoo faa des so those kind of individuals we should not even encourage it as far as you are not a citizen of that country as far as you don't have the passport or whatsoever as far as you don't have the voter's card sit in your comfort zone. Let us settle our differences. Let us settle our affairs. But you should not involve. The UDP, they should always promote that because it's very important. I'm not going this is Senegal, but I don't have say election. Then they make sure they control everything. Follow that Gambia Senegal borderland. Hamnen ne Gambian si, hamnen ne Macky Sall, he is capable of anything. But they control the border. So we should do the same thing. Ñun suñ military bi suñ ko mënutee def wala suñ police. Every individual in that country is a police officer when it comes to election. Because this is your life, this is your right. So when an outsider involve him or herself in that situation, moom moo nekk di dugal boppam si problème yow dugal loo sa bopp si problème. Te for ñu jox leen serious warning. It has nothing to do with UDP. They are aggressive. UDP bugul kan. Lolu why nga ne la tegun ko fen. Ndawi len de buga jaxase sen hel because xam nañ ne wa Gambia mom they are easily carried away. So you say tay do musa gis ken ku taxaw ne dafa challenge lawyer Darboe when it comes to policies. Do musa gis ñom ci gay ku taxaw la wala ñom ñepp ñu nekk di support Talib tey ak ñu nekk di support Adama Barrow amu kenn si gay ko ne moo laa wane ne policy United Democratic Party bi baaxul ñoom nga lan leen lee bëgg lan si lan leen lee capitalise mag la dafa yaaga ma ne opposition nekkul lu nga xam ne comme ni time limit moo fa nekk presidency bi moo am time limit opposition ya time limit nekku fa as far as you are capable you can still go ahead. Dafa am stage boy aga either you believe you are capable or not the party will decide no you are not capable and you should not try. Comme ni mas ñoon Talibi they are not capable. ñoom Lamine Darboe ñooñu they are not capable. Waaye gis nga ñu ne ñoo demoon ci Flower Bearer contest bi and they still remain. Those people are capable. Those people can be our leader tomorrow. They can be our president. Te fu mu jaar fo ñu waxee ko noonu te maa ngi gis
movement it talib bi man ma leen a al sabab maa ngi gis guys seen page bi ñu ngi binda foofu lu nga xam ne lu dangerous lu nga ne Gambia si dañ si war a bàyyi seen xel bu baax amul benn political party bu nga ne moo form biir Gambia mu am page bu nga xam ne lu moo binda si headline bi moo nekk ne the movement is for the Gambians or this movement is a Gambian movement or this movement is led by Gambians. Why lan moo tax ñoom ñu dem ba toog ba di war a xelaa loolu kon te yéen Gambians yi yéen laa war a la teg question boobu noonu parti political party bu am biir Gambia sampa biir Gambia juddoo biir Gambia mu jékki-jékki bina headline am ne this movement is led by Gambians kenn tuumalu leen de Chinese moo ko nekk di ko lead wala Indian wala Asian wala lu mun di nekka kenn waxul loolu si gaay ñoom ñu jékki-jékki ñu bina loolu si seen headline bi ne this movement is led by Gambians ban movement moo nekk biir Gambia which is led by a Chinese or a Indian ban political party xanaa Mama Kandeh Japan lam jóge xanaa Halifa Sallah India lam jóge wala Qatar xanaa Lawyer Darboe Chinese la ban political party nga gis biir Gambia wane ñu ne moo samp biir Gambia and it is run by an Indian ba ñoom ñuy war a ñëw génn di mun a joxe façon headline moo tax Gambia si bàyyi leen seen xel bu baax xaw ma ñeneen ñi de waaye yéen a ngi dugg si movement bu nga xam ne xam naa ne du nekk président moom bu soobee yàlla yàlla su si ànd te xam naa yàlla na si ànd xam naa du ko mun a nekka waaye bala ngeen a dem di dugg ba si biir toog leen ngeen seega seen movement bi toog leen ngeen seetaan gaay bu baax investigate leen gis nga man dugguma UDP birib ñëw rek dugga non dama toog déglu seen policy déglu seen parti leader bi déglu naa koo join ma ne parti bi mun naa koo join gis seen sacrifice ma toog fii fu ma toog nii laa toog téye suma mobile bi di seetaan 2016 ma gis ñu téye ay paa ay meer ay jigéen ay ndaw ñoom Momodou Ngom ñoom Fatoumata Camara Fatoumata Jawara ñoom Fatou Dabo Fatou Camara ma gis la ñu téye leen di leen dóor di leen képp di leen toj ñuy toj paa yi seen boppa yi ma gis Gambia ñu nga ne ñeneen ñi they were very happy to see that nobody is above the law nga noon gis ñu ko binda yow ñu rey suma doom ma toog ba ay fan gisuma suma doom laajte ba sona waxun ma suma doom fu mu nekk ma ne léegi xam nga la lay def man dama génn ma ne laajte suma doom si nii maa si naa lu ma si jël lu ma si góobi gar ko ma génn wana lu ma suma doom wanuma la moo tax suma doom gisuma ko ñu téye ma boole ma si ba pare bugga maa def comme suma doom ba loolu time boo noonu giri du moom amul ko fa de jëlu fa turi giri di de nekku ne dafa màgget de dafa war a joxe xale yi de boobu noonu amutoon de parce que xale yooyu noonu time boo ñoom ñu ngi ne met ñu ngi noppi teg xam luy xew yépp ñu ngi ne teg xam ne système bii ñu nekk di def nii jaaru si yoon te ñoom ñu ngi ne dañ am family lawyer waaye 1994 bu moo métti family lawyer kenn xamul leen de Lawyer Darboe leen doon dégga pro bono di dem di taxawal ay nit yu nga xam ne duñ ko si fay musee génne oom alelam because da lam bañoon injustice jaaye doole loolu lam doon bañ ñoom OJ ñoo nekkoon witness yi de ñoom ñoo wax de man waxuma ak ñeneen ñoom Lawyer Fafa Mbye ñooñu noonu leen doon dégga waaye tey ñu nekk di wane family lawyer leen kenn déggutoon leen xanaa ne waaw yaay bi moom yaay jamee xawma dafa noonu xawma moo ne ko lawyer xawma lan fii wala junta bi fii kenn xamul yooyu suma yoon nekku si waaye 2016 bu ñëw dóor paa yooyu noonu man suma maasi ndaw yu mel ni ma xam nga la noonu wax booy paa yi tamit booy ñoom tamit de bugg a sacrifice booy ñi dañoo xaru de
ñeneen ñi ñu ngeen ne dëgga kii jàmbaar la tey léegi ñu bëgg a jël jàmbaar boobu tontu into what because of lan la yéen seen choice moo ñu bëgg a jaay doole bëgg ñoo jaay am aleel United Democratic Party Bill Gates sax mënu koo jënda Bill Gates mënut a jënda United Democratic Party ñoom Jeff Bezos ku moom Amazon ñooñu mënut a jënda United Democratic Party asuma la ku nga ne KMC nga nekka di nga mën a jënd ay nit comme ni noo ko defee ñoom Tombong Sedi ñooñu noonu those people they are not loyal ñooñu where the money is that is where they are going ñoom Tombong Sedi ñooñu noonu ñoom MC Cham ñooñu noonu bu ma waste suma time sax di wax ñooñu seen mbir kee ma booja moom xaritoo moo ko yóbbaale suma xarit nga rek suma xarit nga xam nga man naa yow ànda bu yàgga bi man sax mun naa def loolu nag ànda bu yàgga bi xam nga ànda bu yàgga bi dëgga ba loolu moo la yóbbuwaale Ibrahima Diba ma wax naa leen ko bu soobee yàlla te yàlla xam naa ne yàlla na ma si jàppale man duma mos a ñëw fii di jël Ibrahima Diba di ko bugg a tuutiloo waaye wala Ibrahima Diba da nga war a bàyyi di génne audios because nekkuloo di dimbale sa boppa sa audio they give lot of mixed feelings parce que Ibrahima Diba noo lay génne di wax daf lay dinaa fasal man suma maas yi di xam ne yow taalib daf la jëta man noonu laa ko lay gisee because Ibrahima Diba su la nit yi dee déglu ba dégluwaat yow loolu lay wax dafa nduroo ak loolu lay jëf dafa nduroo guddi ak guddee bëccëg suba guddi because sa first audio bu ma njëkk a dégga Ibrahima Diba moo nekk bu la xawma kam moo la noonu ñaan nga ne ko ne xanaa yéen da ngeen bugg a continuer si opposition yaa ba ngeen dee ibatu nga fo ni ma nekk kaw la because sura kaw possible Ibrahima Diba nga mi rabe sura kaw mo bari ibatu nga fo ni ma nekk kaw la Ibrahima Diba ka audio minu bondi ñanda ka bulale because amantara ke mako yi nite sita ite ka fontole ko ndebe keso tala ntese keso tano lo ya daboye bari sai amantara ka woke ila baralo ani kuma keso ibuka ke kelenti anu hadama dingo mose jibe no wonyama anu mose jibe ako ha nyin akamin fo anaka min bara abuka ke kelenti anu Ibrahima Diba ite be wolela katu ite ila audio follow ngami moy ntuloto ngami moy ite ko because malo juma tanon ke dani ikafu ko atol dum fa lafta katara opposition ya fa le fa ba pare ite ko natra na miralo wolon ko nyanda ka falindro kele na kudo tray hanara mari na kunun ngamiro manki kasidi Ibrahima wo mu kasi baleti kasi balo woti because yalo munen yake kulole kono imake banke kono imake banketo yake kulole kono ilaw audio ima janjan dulalto kabriba kekan wala kabriba fokan ya fo mo clean o waya janjan so ni o fo woto ikamin bara ani ikamin fo amanke clean wolo ila audio clean ngami follow ngami moy mbiye kumol siata ifunta ko denke iko executive photo mala ni juma itene na ma fo le ko Lawyer Darboe anyanda ka bojele malo nyaadi ate carte wi nano Ibrahima Diba tol buka executive nyim fo ya fo miye ho man tara executive kono wala malo nyaadi ibota je sa en kunun ko droy fundre ka fo ha ite se keso tano baba wala jana atondi siatul je ite dingolte ko jimila no e dingolte ko jimila bari ite ibe ko jimila le by force iba jimila le by force because Ibrahima Diba ite minke jam falon woti billahi wala talay jam fa man tambi wala kabri ite be dinding
yemi muta i fati politiko kono ibita ya ibe domoro kelaji ibe simon kelaji ibe ku jama kelaji ala ko la yati night ala ko ani United Democratic la ko wole yati night futata America bi fo e keto soto Ibrahima Debo ni mo sita ama foko alnga fenko batu time batu fonin flag bera sita ngana nga katre nyini punte gagné Lawyer Darboe nga bondi je iteni wo sita no fo miralo soto o ma fo alnga batu fo lafta ay ke science anti ite sonta wala o mun jam faleti. That is number one betrayal. Ni anu ni aje talib tata fight samano movement oto because aje nyale to alonde ko nying nsa samano le malo ina nyo dundi mune malo ina nyo dum mune la but abe koylale ni ala sonta abe koylale yalla wo time e ka fo wal ngam badu ni mol fata ala be no sa ala ka kito tey janne jang dunia kono kito ka tey janne janin ka futa ya aka tey janne ila baralo ni abebe funtila janne anu kunu ngamodo mwela ko etenene na dia mutale foi kay ko anu woko 2021 no wotide ite kay ko Lawyer Darboe te ganyela anu Lawyer Darboe la ganye balia atole atinna Ibrahima Diba ite Karafa Sonko lopi atole atinna tombo sedi wol because atul man tanu kala doko ke a nyama because na alla doko al na futa bulle min jina jawata wala ali min keten ya mente mbuka o tafo because woka male ko tole wala na mbuka te tafo you know but ite Ibrahima Diba ite Lawyer Darboe yelundi dami na ente lundi nunje wallahi fonia mo inte fata wala te fata de bari ndete tarala mo min kono mi ko iba fole ko sirifo henan ay Lawyer Darboe bula tata party do kono political party after political party amanke ko Ibrahima Diba ye fonyo political lalde ye political ye UDP le bula itata party do to Ibrahima Diba you don't have any excuse to ye anu ku kilim ba folale nak especially ato mimbe UDP ba ku kilim folale and NPP wolma ke dollar problem odi after this thing when we settle it then we can focus on NPP. Our main problem is that kid in KMC. He is our main problem because ibe ku jamale dundika nyokono ibe ku jamale plan kan yalonde kabin 2015 tebe diamu kan social media natrante wuli alente wuli ni pour ngana social media nene tida social media ndeka min foten nte along ni min lata la fine ni min la fine but this movement what they are planning for United Democratic Party, some of them, I don't know if all of them are aware, but some of them is worse than what NPP used to say to us or whatever. Because in Jamal Biji, Talibe landila ko, aye landi alale, ayatandila ko nyine abe kerine asototale, Talib ke landi ala bakele, mama fe Ibrahima Diba dum, farmer involved. I don't know and I don't care. But these individuals are playing a very dangerous politics in that country. Just to character assassinate, not UDP alone, but Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Because they are doing, the way they are doing things is just like Gambian, you should not trust Lawyer Ousainou Numukunda. But kungane musi politics 30 years, musunko japa, inenema muta corruption la, sinya killing. Lawyer Darboe, ya jame na ya jame ya be. Huh? Inene man siye ya jame mo akol Lawyer Darboe is corrupt ala balu be kono ya jame nene ma minke adama baro nene ma minke talib la ñin dinniwol anin talib fon. That is what they are playing, that is the game they are playing. Koha they are playing a game of do not trust him. Natra mo min foka ngi amangi to nyaati ya alma soma kanan dang yalla ele buma job. They don't have no policy. Ima agenda soto. Them
imam agenda soto imam policy soto imam fe soto yala yimune soto si fatam fanso aninka mol tulo ko dondi ñokono aninka mol jahase ka ba pare ka tanin to la ko loya dawo manke ati atole amuta minti amanke wote ibu game ole play kan and imam game do soto no de nsal fale ko kabo bi kata for 2026 this movement they have no policy no agenda no policy no agenda ima soto all what they think about is we have the money kukilinde nga fale kodo wobe bulle bari ni tata state house atol fuarul atol lebe tulajia abebe dunna ko abebe danna ko la kan itol be tata state house le they don't care about you natra atol be fala konkole kono they don't care because a group malong akamunta ko a club malong so you know sutele nyo lonne minu ke fon komandi ko di tiola Gambia wolle wol kono dolle be kuma sulal mi yalon ko be Gambia be business wala because yalon tema fo Lamin Camara ko King Abdallah Morocco la mansa Morocco la king de ako ni tali fama dentale so ikamuneke ilafta ka tanin to la ko ha nyin ani sulale connection soto anu nyin kudo ba bule fo mama ako nyata ako container jelu ne kana ma 40 futa container wo be kane pour que mind game play hanata talibe wuli killing container le na fe Gambia o manya nakatina le bula noma momo na lafta ka bula mo noma ala lo ay muna sotale atolier ay muna sotale natra nak mbalit kata mbalito kala mbalito ta alla korra ko natra nak atol lafta wodoronela no problem I'll join because mo kilinta folanye na man tambi wala ay muneke for library de ndol Gambia karam balo le siata na o banko ko juma le bita wala library to anu wodde no min kata ji fon wolte carte fayla ndol ma foko man so la library la de bari ku dol bijel mi anko wala jina nafa so la library ku jamal bije mi anko isa falino le bore amanke ko ita falino le ama soto le amaka mo wole man taraji so sen abi min dorone kelo no wolon ka kodo bondi karafa wol be neje wol beje be jam ka MC Chamwol Habib Cissé wol binni mer won dokel ne wol beje bi ibe transform bulundi ko dole bije anu yaale ko UDP United Democratic Party ndol bu ka ko do bondi ko do man tran tol bul e maka nin to ma di na la da wota di lanu akodo ta bulu so ate itol lafta minka di wala na bebe samkan boro samo be no problem boku kilim bijede albe min be dabar kan just allow make sure you do it with politics decency because na kaba manendila abe jina manela tol karoto de nde afale ko nde ale fongo fen lo minto abeta da mambeta ala funtindina because la da won traka dia mundele be dia mukan intele kana kal personally kana atol kan andu mol kan jibele so do not underestimate me na video can have for 1000 views and what is very dangerous la politico tiano so akana so wala ala me so alente confront ma for you fake profile soul because fake profile nteni wol buka diamu momo mi anko fembe kotole ite buke mabo yaajele so nteni wolte diamu la won momo mi anko abe talib movement oto investigate about my family, investigate about me, investigate about everything about me. Because if you go low, I will go lower. And tenga fa nyamba ma kela wala nyama. Atol al do hata yin problème ko nole. Allah konsim baro ntebe wala no makan. Anu ntebe mimbe fola ala koto. Billahi wallahi watala atekela faniati. Ntele afale. Whatever I'm going to say about Talib Ahmed Bensouda is not going to be a lie.
Fonin tata Gambia ko ha ite taron kanyi min foten a evidence o bondi na evidence o bondi. Na bondi. Ma fe min fola jang. Ba make sure I have the evidence against him. When the mo kodo soto nde mo kodo soto ni lafte ni ko be kodo tan mata okay alin sama ma tu. It's very easy. Ngata nga fengo do pap do. Yes. Kodo nte atembulle. Bo tonya wo mbawo sabatindi lale. Wo be folale. Alkanyi mo men jete ka foko ha loya dabo ke balong fundo leko loya dabo bita stira blok kosola. Wala cement duno. Don't loya dabo kila pour wala. Ndole ya kile pour eta ay transition o nyinke. Because transition o manke no. For how many years? Transition. In 1965, we are celebrating independence. Which independence are we celebrating? Which independence? In 1965. Eko ngamfan soto nyadile. Ngadani roke fo IMF ka tanindo loko sa kanyantale. Hani wontol ba dani lora drong. Loya Dabo left ka wole falling. Transition government. 5 years drong nale wo dilala. Albe Gambia jala be falling na. Boy, no problem. Boy, my to because look at the giantity. We have the money. Me, I don't have the money. Campaign. I will campaign from starting now until 2026. And inshallah, ni Allah sonta, majila Gambia ma campaign kela. Fanan. Fonse tra campaign kono. Because nanyin diamo social media. It's not enough. Still out of door block. Come on, and you solo lada pumudem sira pumunyo. Hana door block lam farende wala enu saku cement. Lada would have found you mo change that number 1 the constitution. How much I don't follow Wahambi. Lada was so. Kero mo kono deglu so bo no meti. Why is got about this come dore bum te mai bi dama eketi was mo bofa bi. Di deglu di hol num nekk di waxe ndax ki lu nekk di wona dafa deggu ci wala deggu ci mom. May to di ko setan. Bu fekkone deggu ton ci man dole mo ci sa Facebook sa. Ena to le mo ci sa Facebook dama lahu. Inshallah dama ne kasi yenen parce que dama ne man pa ma topani ki dal moy lolu. Waaye dama tok ma deglu ko. Mune man sole ma tane ba pare Loya Dabo ka don so ko le deglu sa dang le xamne ki la motax ki du le wax muy wax mom bopam to ko le dega mune man rek daf li wone sole ma tane sole ma yakare sole ma oluye sole ma liye du le wone man ma def li man ma def la suma toge te ma di wone talib mo xawma mo sponsor moto yi Loya Dabo dafa sponsor life am pour parti bi bu mo meti ñu ne talib bu mo am 10 years si la UDP am si len am UDP bi ñu ne talib mu ngi 38 years or 39 so ko sété be sét because ñu ne parti bi am na 30 years légui so yow after lolu la waxal de benga am 18 years 19 years 20 years Loya Dabo mu ngi sacrifice with everything tay may gis ñene ñu yone PDOIS nga won man lolu lolu dama ko wara investigate because suma waxa wa PDOIS yi xam nga man ñep suma wayle moda information you luma na wani man nekuma ñoy non de my source say this man I don't have a source. I have people that really love me openly and they say look, you know what you are doing is the right way. Even we are not in the same political party, but I will give you this information for free.
for free moo tax may mun a géey ak Aïssa Sidé Fall ma wala ma ne da ngeen war a régler yéen da ngeen war a régler lem seen génn yi ngeen war a def yéen da ngeen yéen xeex bi da ngeen si tuuti torop pour ngeen a ibi seen gémmiñoo di si wax am na ñoo leen a mun a noppiloo waaye ñu suma si ñun lu ñu waroon a noppiloo passé na de passé na man lu ma war a noppiloo dafa passé because dama noppi 2021 ma noppi 2022 ma noppi 2023 ba 24 ma ne non noppi bi du solution bi Yunus Haidara xale bu ndaw boobu noonu ku nga ne faju dara munuta fu maamam parti bu maamam nekkoon munu faa def tafas tus tas munu ko faa def ñoom musti jaama yëpp munu faa def tus tas moo tax gaa ñu dem joinoon MPP Yunus Haidara boobu noonu munuta yëngal United Democratic Party gis nga Lalo Jaiteh suñ koto bu baax keroog dafa wax ma déglu waxam respect ko understand ko te àndasi because dafa ne UDP ñu warunta toog di xeex si social media bi wala di xeexante suñ biir wala di tontu loolu lu important la ñu warunta toog di ŋaaroo si social media bi wala di tontu wala di yeneen yi waaye gis nga Lalo moom soldier la woon te gis nga time bu Yaya Jammeh nekkoon président even after Yaya Jammeh even balaa Yaya Jammeh Jawara su waroon a dem place ambulance yu ko lay toppa daf lay am benn bu ñu lay ooyee sweeper moto silence yu ko lay toppa dafa am benn bu ñu lay ooyee sweeper bi leen dañ njëkk a yónni mu dem mu contrôle jaww ji askan bi xool yëpp na yëpp a ngi cool mu joxe alaat ñëw leen soo gaay ñëw United Democratic Party ñu ñooy sweeper yi man la Aboga Sidi Jammeh Kitaabu Wandifa Sisla Layon Jaadama ñoom jaara ñu ñoo nekk sweeper yi ñoom ñaawru ñu ñoo nekk sweeper yi because ñun we are not important in the party ñun nit yu bari xamuñu si biir United Democratic Party bi sax xanaa soo ñu gisee nii ok yàlla woon Facebook waaw noonu la de ñun suñu liggéey moo nekk ñu raxas yoon bi bale ko dem set kilifa yi romba waaw poto yi lu ñu gaay di saani xeer yi seen korte yëpp ñun la moo jànku wanteel after party leader bi ñëw dagas romba leen ñun loolu leen si bi party bi ñun loolu mooy suñu mission we don't need recognition ni duma ko ne moom maa gis moo ne continue liggéey bi encore def good job ak nii non man I can motivate myself man ni duma leen motivate so ñu ñoo nekk sweeper yi gis nga ñun sweeper yooyu noonu su mu fa nekkutoon tey waxuma leen ne Lawyer Darboe nekku history de waaye UDP nekk na history sweeper yooyu noonu because sweeper dafa important si movement taalib sweeper mi amul benn njëriñ amaluñ ko njëriñ parce que ñooy noonu xeet la fa gaay nekk di wax yëfi xeet adiw kan la ñoo jaxasee Gambian si ñoo mënul ta politique ma ne leen gaay amul agenda te nag bala lu si dinaa neex na ñu sooy waxee ñu la ne taalib nekku taalib nekku seen problème Adama Barrow moo nekk seen problème nga war a focus loolu du fi am Omar Ceesay of GDC mu nekk koto bu ma respect te di yàgga di gis postam yi di ko follow waaye barki de moom mooy mu ne lan mu ne UDP ak that movement den war a join hand ñu def peace ñu reconcile noonu bul ma si boole de man bokkuma si reconcile ak that because gis nga ku la betray benn yoon num ndaw mu ngi am that level of betrayal in him te United Democratic Party foog ñu am lu United Democratic Party Ibrahima Diba fu ñu noonu dinaa loree moo nekk that open policy bu mu am noonu nekki saaga Lawyer Darboe ba xolam seeda mu ñëw mu ne man bokk naa yow UDP Ibrahima Diba di jagar audio di wane ñun lii leen soxla si parti bi ku ñëw de la accept loolu noonu moo deñ man xawma keneen de waaye man
su ebo nga neka lo mundi neka. As far as you were so bitter with the party, especially the party leader, so disrespectful. Dafa am certain level yo le agare. So bo nga join party. So bu sa ñu selal ñu def la flag bi ara sax. Man duma ci sé dara. Dina la criticize by force. Fok mu dal la. Do ñoo nga have it in nga am ko in a silver plate. Loolu nonu stage bo romanen ko. Ak benen bu ci tegu mo nekane. Gambia une démocratie. Gambia den am ay journalist. Why not do compromise sa bopa? Ba pare nga expect ne ñun as a UDPian ñun warun la criticize. Man, nobody's above criticism. Nobody. Man. Harama leral buguma jala fi. Lawyer Dabo, in me, he is the one that is above criticism in my side. But apart from him, because he is munala kuri kare. Bayu masiken. Te holu masiken. Sisla layon jada mo smojon tay mu nge ini tanki benke nyenge dama ko kuri kare ma publish ko. Wana ko na yow olu atu mala. Sa dohin dafa jege dayo legi dafa change. Ibrahima Diba suma first audio was 3 months ba bu ma gina di wax mbiram. Manele ne dama deglu Ibrahima Diba audio convince ma. Ibrahima Diba bu non deglu 2016, 2017, 2018, 2019 du Ibrahima Diba buy wax ni tay. Mo neka bu affaire si jaxé ñu ngi saga party leader bi diko disrespect ñu ngi yoni ay ndaw ma gis Kémo Bojang genu defend ko Pata PJ genu mu defend ko Ibrahima Diba genu mu defend ko Tombong Sedi genu mu defend ko ak ñom ñu bax ñi yeb tay ñu ngi ne tek wala ñu like wala di la jina dole because ñom ñoo non joxe information yi because talib daf leen lay jotali ñom ñu jotali lu ko ñi ya ngay gis mané okay ki du Ibrahima Diba 2016 du 2017 du 2018 te gis ngeen gaay sun soy wax parce que ya mente na ma dégga mu ne bu fekkon ne xaliss la mom dem na ci Adama Barrow ya xawma keneen de waaye man suma maasi man duma lay dégloo ndong man dam lay dégg man wax danga ko wax ma duma ko lay lekkal dama ko lay déglu bem ma leer bem set wécc nekkuma man gis loo ñoom male ma ak gaay ñoom bandikam xam nga ñaata yees ñu ma try man suma buggee nga bandikam ma dama bandikam parce que dama romba stage boobu noonu ay stage ne kii man la wala du man non man dama romba stage boobu Ibrahima Diba bu mu génne audio bi mu ne comme que ñu ngi ñoo dem si yëfi flag bi yara bi kun taana rek danga ko war a toppa te 2026 pour nit yu am xel la so which means ñun depuis 1994 ba 2025 amul kenn ku ne moo nekkoon amu be at bu nga ne moo nekkoon ati nit yu am xel de nit yu dof yi leen ak mbaam yi so 2026 bi moo nekka pour nit yu am xel yi so nit yu am xel yooyu mooy ñan moo nekka ku sacrifice life am yëpp sacrifice lu bari mu bàyyi ngir lan aleel maam ne kii lu mu nekka di wax nii soo ko dégluwutee bu waa daf laa yóbbaale parce que Gambian si ñun dañ lee teel a dem ma ne Ibrahima Diba loolu du sa kaddu loolu du yow after nag ma door di am some few information si left right center yi ñu ne ma ne Ibrahima Diba di moom léegi dañ la ñëw sa fekkoo si office bi comme ni ko fa lee fanaan ma ne ñu ne ma ne ñoom Tombong Sedi ñu door di ma jox ay name ñu ne ma ne ñeneen ñi dañ doon ñëw waaye foog naa ñu at the end backlash bu ñuy am daal foog naa ñoom tamit loolu moo tax ñu xalaat xam nga ñu xalaat bàyyi ma ne ñu mel ni ñoom ñu ne ma diw waaye diw yooyu noonu they still maintain their UDP membership and position moo tax I have nothing against them I have nothing to do with them I don't care about them waaye Ibrahima Diba Tombong Sedi
Lopi Karafa especially ñu ne ma ne Yaya especially ñu ne ma Yaya Menteng ak Karafa moom 24/7 ñu ngi KMC be ñeneen ñu ne ñu téléphone sa Yaya Menteng ndax amul liggéey man leen te mu ngi liggéey de mu ne moom laata ku ndaalam nekk di liggéeyal waaye nekkul di liggéeyal gaay de moom taalib lam nekk di liggéeyal ko mu ne ba pare sa fa ndoro ko ñoradi word by word laa nekk di wode quote word by word nekkuma di si bàyyi dara ñu ne ma ne Yaya Menteng comme ni ku amul liggéey ñu ne ma Ibrahima Diba léegoo léegi dafa lee fajaru so dafa ndoro ñoom xale bu parti bu gaay doon toppa parti bu gaay especially Yaya Menteng sooy wax mu ne la ne man ñu sum papa den dexal parti bi ñooñu noonu la benn xale bu ndaw jëndal leen ndeysaan integrity boy xaalis seytaane la de ñu ne money is the roots of all evils but that evil they know the individuals that they can penetrate because ma war naa leen ko man duma wax ñu ma waxale waaye man I swear to the Holy Quran wax na more than 4 individuals yu nga xam ne they are team Talib they were trying to convince me more than 4 Yaya Menteng moom mun naa waturam parce que moom dama gis ne daf ma noon bëgg a jaay ji ko mag xamul ne man yooni Libya bi dafa ibi suma bët dafa ma jënaa muusloo because moom loolu la mënoon bëgg a jaay Alaaji Side xale bu ndaw boobu nga ne mu ngi from nowhere kenn musu koo dégg kenn xamul ko kooku jékki-jékki di bëgg a nekkat the mouthpiece of Talib Bensouda moo noo ko ne yow kilifa yi nga dee bëgg a yàpp man mi nekk sa morom kay ñu jànkuwante kee moom mu ne ma ne yàlla sabari ma ne waaw dinaa bàyyi because kee moom man expect moo woon ne woon moom tam dafa bokk si groupe si gang bi ma ne waaw dinaa bàyyi Yaya call ma ba tey maa amee number bu fekkee lu ma wax damaa fen Yaya Menteng mun naa ñëw mu xam nga man duma lay wax for the sake of talking man dama lay wax with proof ne man kii wax naa man lii la ma wax te wana Yaya Menteng wax naa moom ñaari yoon because of United Democratic Party because dama gis ne mu ngi jaar fu nga xam ne waru faa jaar ma xam ne kii nekkul di follow the party policies and agendas kii dafa nekk di follow his own agenda ma adresse ko ñu wax ñaari yoon yëpp moom ma bëgg a convince moom ñenn ñu nga ne ñoo noonu lan la mën a bëggoon a convince Rohey Malick Lowe dafa dem gis nga Rohey Malick Lowe su demoon tey su bàyyi UDP tey mu join MPP dinaa ko ne gàcce ngaalaama parce que yow depuis 2021 la wane yow gina nga bàyyi nga yow dem nga yow bokkaatuloo yow da ngaa sabotage parti bi loolu noonu yëpp soo ko déglu ba déglu la nga kii Lawyer Darboe la nekk di defend Rohey Malick Lowe musoon naa génn mu ne Lawyer Darboe su taxawee benn su buggee taxawal moom du ànd ak moom xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku loolu but at the end bu mu gisee that coup d'état that fail coup bu ngay plan mu ne non this guy is the right guy kii su fi nekkutee parti bi dafa tas billahi wala Lawyer Darboe soo gaay sele ko tutuloon last month parti bi dafa tas waaye ñu ne naka ñu ne UDP barakole bijee duwale jaabita duwa wala jaabita fuwaaro la duwal wol fonninke la duwal alpha la duwal wala jaabita United Democratic Party wala tene ma tey no 20 resignation Nive Safero thousands have resigned from UDP hundreds hani bi party be intact al fundraising jibe ale dula khalifa nyami yanko iko mo siaji gis nga lo su joge Gambia fi ngeen wara xamene UDP den ko lay sacca ci election UDP mo neka the only political party after APRC. You see the crowd that you see, the same crowd will go and vote. But with the APRC one, then konon jahas fahas. Amna yung ane then sinon art.
te suma yaay suma maam di Aji Yam Seck barki démba dafa am lu wax si waxtaan bi mu ne jigéen yi foofu laa ko njëkk a doore mu ne jigéen yi da ngeen war a bokk si politique especially si United Democratic Party parce que man maa ngi mag te dafa am fu ma aaga foo mu am ku ma war a replace te ñun bu ñoo ñëw mu ne aji sukay naka xaw ma naka something ka mu ne kooku noonu jàngut am na groupe am de am na mu ne kooku am na own executive am de waaye dafa leen meeg soo mu ñu kaa déglu like the institute the United Democratic Party balaa moo dem si executive am bi moom own executive am bi te mu ne ndaw yu jigéen ñi you should be in politics mu ne depuis 2017 la ko Adama Barrow mere mu nekk dëgga waaye foog naa Aji Yam Seck yow dinaa la wanal ne Taalib nag moo la jëndaa mere léegi parce que Taalib gis na ne munut laa jënda mun naa jënda kum nekka ba mu des yow munut laa jënda te yow danga ko wanal ne gor si baatam nga taxaw foo taxaw mu ne 1996 élection bi bu ko sàccee mu ne dafa am benn ida ay journalist ku nga xam ne kooku noonu moo doon def follow up about the election kooku noonu mu ne gaay ne election bi is not done, it's not right, there is some illegality there lu nga xam ne I don't understand. It seems like UDP yena win. Mu ne kooku dafa bëggoon a demaat those results, the real results, to either Norway or Sweden, no, Norway or Denmark or Belgium, guy nangu results bi si loxom ñu sañu ko. The results were on the ground. People have to go and pick it on the ground like kids those days. Mu nekk dëgga because UDP su gaay de su parti leader su waree dem Gambia mu ngi dem Gambia on the 25th. Gis nga crowd boole naa gis noonu the same crowd ñoo lee sànni lawyer Ousainou Mukunda Darboe te kenn mënut a pull out that kind of crowd te those crowd their votes count, so if you count those crowd ñu dem election ngeen gis ñu leen wax UDP ay 17% ay 20 use bu leen nekk dof xam leen ne dara moo si jaar. Memba Dramé mu ne 2020 mu ne ñu ne lawyer Darboe 5 election lam ñaaka mu ne 4 yi di xaw ma si dara de waaye 5th one bi dañ ko sàcca te man bokk naa si ñu ko sàcca Memba moo wax loolu video yi sax ñu fa de mu ne election 5 election ñoo amoon lu lawyer Darboe contest mu ne 4 yi xaw ma si dara de waaye 5th one bi man bokk naa si ñu bokk si ñu ko sàcca bokk naa si ñu smogul ay foreigners pour ñu dugal Gambia ñëw saani karta si border Sénégal bi moo tax keroog ma dégga benn pa kooku mag la mu ne dafa dem si xawma ban sëriñ mu ne ko lawyer Darboe du mu sa nekk président ma ne dama bugga la te pa boobu noonu xanaa di seen sëriñ bi waxul la ne amoon na 300,000 votes yu ne danga ko doon boole si élection yi pour APRC ñuy win xanaa sëriñ bi waxul la loolu nga minus al 300,000 yooyu si élection yi yëpp nga seet minus ko fa nga xool moo tax Gambia bi neen bàyyi naxante bi United Democratic Party is the solution moo nekk party for all doo musa dégga UDP ñuy def ñuy bina seen page bi ne United Democratic Party is led by Gambians. The t-shirt sis after never si group bi you know ma amee group bu nga xam ne it's called UDP all exclusive. So we join si group bi dama inbox waaye so ma inbox tamit dama war a need some evidence ne yow you are part of the party and you are loyal to the party yow nekkuloo sulu Sajima nekkuloo buki bu sango deri bay so dama war a yónnee ay proof nataal yu nga xam ne
tax maa leer ne kii mu si biir parti bi ma doogala aat si groupe bi member su fa nekk member su noonu man loolu doy na de waaye people were asking me lu tax nekkuloo di add nit yi am na nit yu ma seen numbers aaduma leen because dama dem ma def suma own investigation ma gis na ñii they are not genuine te man bëgguma ëllëg suma groupe bi ñuy dégga ne audio bu fa Sirifo sen wala bu fa Fatou sen danga ko dégga si beneen groupe bu nga xam ne nekkul groupe bi UDP mu war a indi ay xuloo te depuis bu ma sampee suma groupe bi ba léegi mu ngi ñu am si almost 1 month xuloo amut fa because man am very independent dama bàyyi ku nekk di yónnee sa audio mu nekk soose mu nekk joola mu nekk olof loo mun di dégga yónneel man tam ma share parce que man loolu laa de man ko yónnee dama ko leen share si beneen UDP groupe bu nga ne man tam groupe boobu laa jàppale they respect me you know they put me in a very position bu nga xam ne is a very respectful position because xam ne man bokkuma si caaxaan so groupe bam fa waaye Gambien si ibi leen seen bon nag Talib du solution bi de Talib du solution bi Talib dafa ñëw pour yaaxa moom loolu moo ko andi ba pare dafa ñëw pour dama nekk président by force moom looloo ko andi UDP try na nag demoon na ba bëggoon na soog si su coup d'état bi waaye xam nga man suma maas yi man aw ma benn njëriñ man moom comme ni ma man suy pala yaaxa rek laa bunaat so man dama ñëw ma read situation ma xam ne bii moom bàyyi ma xaaj coup d'état bi rek bàyyi mu nekk fail coup ñu call gars yi call leen woogut message woogut parce que man lu ma xamoon man suma gom-gom man suma belief moo nekkoon ne man ñëw ma pour war a betray ay kilifa si biir politique si biir UDP dama faju dara si biir parti bi moo tax bu gaay yónni activiste boobu noonu xam nga ñu koy Fatou Jagne dafa lucky de because dama waroon a investiguer waaye lu ma naxari si situation boobu noonu yëpp moo nekk ne papa am bu gaay di bugg a use you know against her man I don't like that man King Ras suma musician la I love that guy billahi wala dama doon déglu musique am di jënd cassette bu nga xam ne musique am mu fa because du noon woy lu nga xam ne it doesn't make sense daf noon woy lu conscious lu sound di ñu jàngal ñun so next minute man Fatou Jagne laa amaloon affaire moom moo ma adresse saaga ma so man su ma no waroon a dem after moom laay dem personally te man I don't like people saying ne Sirifo dafa ma nekk di ma bully man nekkuma di bully kenn man I just give equal treatment to any individual who give me the same treatment and you come after me I'll come after you faale uma da jigéen nga wala góor nga meel nga wala paa nga man romba naa stage boo noonu kilifa laa doole ma gisa suma sigin bi ngeen expect ne man dinaa war a toog nit di ma war a disrespect ma koo bàyyi si bi damaa feeku de suma yaay juruma pour nit di ma war a saaga ñu ma wana ne bàyyi ko yàlla ban bàyyi ko yàlla moom xanaa suma amutee kàttan bi am munuma ko si laa bàyyi ko yàlla waaye soo ma saagee Facebook dama laa saaga de waaw fii ñëpp a yaru nag waaye nag dooma saaga because of politique ma nekk di la seetaan moo tax jigéen yooyu bu ma gisee ñuy ñëw ay sa Sidia Fall ak that Maymuna Gueye mooy si gars di ñëw di wane UDP de are tribalist because kirib karam moo leen leen régler leen baax na daal parce que man du bu ma dégg ne daf ma bulli wala yeneen yi when you go hard I go harder waaye man du ma ñëw directly towards you man si seen koo leen yaakaar man si kooku noonu laay dem moo nekk Talib wax njuuj njaajam yi tafaaram yi te du ko dinaay doful sax mu dinaay ko waaye xam na ne man du ma fen ñu nekk team Talib tey sax dama doon toppa sax xam ne man du ma fen ñu nekkoon UDP tey génn UDP dem bokk ak Talib sax xam ne man du ma ñëw fii di wax lu amut gasa yaa ngay gis so fu mu nekk nii suñu parti leader mu ngi London mu ngi bi UK
Spain ñun de wonal nañ leen yoon bi de so dafa des yéen ngeen take over ñu wala da ngeen a des gannaaw waaye ñun Spain moom def neen suñ kenn talaay kàttan wonal leen Gambian si yëpp ne Baba is love Baba is okay ñun moom leen gis moom leen bugga ku dul moom keneen doy na te 2026 ba State House bu soobee yàlla suma sister yi nekk Banjul they are ever stand by ñoom moom every time they are ever ready te xam naa campagne bii nii moom UDP all exclusive yi moom dina saf campagne 2026 bi Gambia nañ gis lu musuta gis because jamono woon dafa am ñu ne ñooñu la gars yi waroon a jinaanoo jox doole si biir parti bi ñooñu dañ leen doon sideline because Talib daf noonu nekk di jaxase seen mayen yi léegi loolu nekkaatu fa gis leen media house yi nu nekk di fonctionner because media house yi yëpp yu ne ko UDP media bu nekk either which is run by KK Lowe boobu noonu rek moo doon xaloon a function to talk about our party leader to talk about individuals that are disrespecting him dañoo wax dëgg rek te yàlla tax yeneen ni moom yooyu noonu moom dañ xaloon a slack ñooñu they were more focused on Talib waaye gis ngeen 2020 after bu resignation yi am gis ngeen naka la parti bi focusé yéen a ngi gis suñ online activité yéen a ngi gis suñ activité biir Gambia ñu ngi dem countrywide tour te wax naa leen ko 2026 incha allah 5 years bu baaba ñaan den ko koo jox 40 footer container 40 footer kooku ak muy def bakenam bu raacu boobu di ndëroo 100% inshallah 5 years bii ni den ko koo jox bu soobee yàlla because Gambians yi ndaw yi am na ndaw yi nga ne ñooy benn tey seen mind bi mu ngi korop waaye am na ndaw yi nga ne majorité yi nga ne léegi fu ma nekk maa ngi gis ñu ngi xala eewu di wane dëgga num try lépp kaa leen ko jox 5 years bi ñu seet jox leen ko 5 years bi ngeen seet yéen a amee seen karta 5 years bi soo leen gisutee affaire si nu mu nekk di demee neexul leen waaye bu 5 years bu ñëw ngeen ceeñ waaye dama am ne doo leen ko rëccu man mënoon na maa neex ma nekk si yeneen mënoon na maa neex ma doon déglu gaa ñu nga ne ñoo mënoon call di ma wonal ne booy bul bokk si politique is nasty danga see jëlee saaga ak yeneen yi waaye dama ne non Gambia la suñ réew la ñu ngi Europe fii ñoom ñu ngi dem di saani karta gis nga Europe fii ma waleen leena xaw ma na yeneen place yi ok man mun naa wax ne Spain wala ma ne Madrid xaw ma yeneen place yi waaye gis nga Madrid fii élection su ñëw jot te les sele ñu nga ne ñoo nekk polling agent yi gis nga polling agent mu nga xam ne amuloo excuse ba pare demuloo dañ la lay fine fii noonu leen lay jàppee seen élection yi very serious comme ni polling agent ñu oola parce que dañ lay select su la selegee demuloo ba pare amuloo benn strong excuse benn strong evidence lu tax demuloo dañ la lay fine soo caaxaan mu nga see dem kaso te gis nga Lawyer Darboe am na lu mu wax barki démba te dafa over important because Gambians yi mu ne mun ne leen a wonal 1 million ñu jënd la non sister lady bi moo ko wax mu ne Gambia mun ne laa wonal 1 million rek nga caaw as a polling agent ñu jënd la mu ne waaye ñun ñu fi nekka ñu ñoo war a dem nekka suñ polling agent yi te Lawyer Darboe tam di same thing la mu wax te dëgg la ñun mu nekk si Europe bi fii boo ñun gis neen xaalis gis neen lu nekk ñun gis neen métti gis neen naxar gis neen coono soo ñu dafa am yeneen ñu xam ne billaay walaay 1 million mënuñu ñoo yóbbu fenn billaay walaay talaay 1 million dalasi booy pour nga jaay sa dëkka mënut a yóbbu ñun ñu bari ñu fi nekk mënuñu ñoo yóbbu fenn because 1 million soo ko say 15,000 euro nga xool ko si dollar si $18,000 si pounds that is less than 12,000 pounds loolu mooy 1 million dalasi so ñun lekka neen loolu noonu ñun lekka neen ay millions si dalasi so ñun su maas yi ñu ñoo war a taka suñu dëkka at least
bu fekkee ne sax du mun a am excuse pour mun a dem sax nen make sure ñu try ñu wax expérience suñu boss yi ñu waxtaan ak gaay ñu understand xam ne ñoom nu gaay di jàppe seen élection yi serious man suma élection bi noonu laa ko jàppee moo tax foog ma dem su nekk benn 1 week sax may ma ko ma dem nga dem loolu mooy doomi réew yaa loolu mooy wane ne yow danga bëgg sa réew tey man nu wax ak kenn billahi wala ma ko dama demoon yëfi politique Barcelona mu ne ma yow danga dof maa ko xam nga mën a la mooy suñu différence maa ko ne yow fu nekk yaa ngi ut Spanish nationality maa ko man lijjantewuma loolu man 5 years ñu maa taw pour ma lijjante suma Spanish nationality bi ma ne leen ma lijjantewuma loolu fekk baaba nekku State House Gambia man parewuma fa platform you people have to talk about that audio Lamin Camara recorded to enlighten people yeah loolu dina am Lamin Camara audio bi no xam nga fu nekk nii right now is not the right moment lu nekk rek time la maka lu nekk rek time la dinen aga foofu Lamin Camara lu wax noonu nem fa aga because ñoom ñu ne UDP we are tribalists UDP ñoo lee saaga UDP ñoo lee bulli xam nga wane ne Fatou Touré UDP en si ñoo ko bulli ba tey ga amun evidence waaye Gambien si nag gom neen loolu de gom neen loolu de ba gay doon ri binda ba gay doon ri di ñëw di saaga wandi fa ba pare UDP media bu nekk Gambia this is the second time ma leen a waxal please bu fekkee ne bu fekkee képp ko ne yaa ngi Gambia te yaa ngi déglu suma vidéo te yaa ngi UDP te nga mun a jege executive bi te xam ne ñoo nekk si UDP media bi please this is the second time ma leen a waxal bu leen dégga tëlle ñu ne mata bi damana Mr. Conte guy or something or Mr. Sawane I don't know ku waxoon ne talibi se Moroccan descendants or Arab descendants ko du mun a nekka sum president you guys rush to publicly write that long essay or statement whatsoever. Stop doing that. An individual is an individual. Lolo munuta damage the reputation of United Democratic Party. UDP, that media, the people in charge of that media, stop being paranoid. Wandifatam fila wandifa again a own opinion. Criticism is acceptable in any democratic country. Wandifa again a def criticism UDP media, you come out to write a statement again. Stop doing that. Lamin Camara, Aisha Sidia Fall, Maimuna Gay, so many of them, known fee, they brand us as tribalists or whatsoever. They even use tribal rhetoric towards United Democratic Party. Juslen Talib Ahmed Bensouda for once Mugina bina a statement wala distance himself from that wala criticize them because of Hamgalala. Talib Hamdane, those individuals are their own matured individuals. They can write whatever they want. It has nothing to do with him. United Democratic Party. People opinion have nothing to do with the party. People opinion should be respected. If somebody is being tribalist, that is his problem. Little problem amla. Why you don't muna neka bir Gambia? Sarosi. Namori kewa. Nga go namori kewa. Jabi. Namori kewa. Try and get one you send this press release about people opinions. Democracy don't work like that. There is no time for to show weakness. This 2025 for 2026 is not about showing weakness. That is unacceptable. Don't neka to show weakness. We are not weak. UDP is an institute. Never for daye. So I'm different opinion. One SM job at every time I criticize one is a scammer. Every time I criticize one is a scammer.
But because of what? He's in UDP, low more than getting a press statement or what? So which means the man isn't Jobate. So they con Team Talib. Man, I'm not going to criticize you. Are you guys going to write a press release? Then you want to buy Lulu. The UDP media, Buneka Gambia, whoever is in charge of that media, you have to slow down. Don't make a Guinea. 1, 2, you write a public statement, a press release. Fatu Touré, so definitely I'm going to criticize them. Just man, I don't hide from criticizing individuals. One Gambia, we have 5 problems. Adama Barrow, Fatou Barrow, Talib Ahmed Bensouda, Fatou Touré, and Fatou Kamara. What? I'm not doing that or saying this because I want people to distance themselves from UDP. No, they do something that I don't like. And for me, I have my own right to express my opinion. Because don't you see the injibing the more tau. Mune ya jamme do wacha. Over 70-something people run away from that country. Some people lost their lives. The same Sidinjai, when it comes to Sidinjai, again, they call brand as somebody who says sin. Man, I don't accept that. And Fatou Touré and Fatou Kamara, as far as they cannot stop doing that, I will always criticize them because that is very hypocritical. Kutabe yo, munulo na ibisa media bir Gambia. Munulo am media bir Gambia because Sidinjai, kadom su tahawon ya jame continue, yen dole am media bir Gambia. So koku nunu take, no matter how much he give you guys, no matter gaming you guys will be celebrating happy birthday to Honorable Sidi. What is honor about that individual? Learn more honor. What is so honorable about him? What is so special about that Sidinjai? Learn. But you guys, you cannot stop promoting that guy. Dulu jiko nafehala. The man be UDP without maneka UDP nekuma UDP. I will always talk about them. There are people who are in UDP. They really love them. They support them. Me ask, man, Fatou Touré, I have a problem with OJ. The late OJ, yal na ko yalla yirim hare ko arjana. Bu me problem OJ because OJ yobu court. I have contributed for his court case because they open a GoFundMe. So which means, man, I have no personal issue with her. I don't have any agenda against her or any grudge. Where so development is not done, people have to say it. You are not a saint. Yo, you are not above the law. You are not above criticism. When the Farafla criticize, like, they turn it upside down. NPP, Mila Sagatay, still now, the same United Democratic Party media book gainer to criticize Wandifa, still now they don't rectify that mistake because that is a mistake on their side because they rush to write that press statement without finding the whole issues. Yeah, I listen to it. I listen to it because those individuals, no Musa Jeng, those people, they don't believe in nothing. As far as it is United Democratic Party, they will never agree. Those individuals have been, Muslims that like UDP. I don't care how people say it, but those people, they hate United Democratic Party, and it's fact. Just like that Rafi Diab. That guy hates UDP. Then how they used to justify Monica and man Usenu smart that Mateo come down. I don't care, so no legacy digi negambisa. But when you hate an individual, you sow it. And this individual, they are sowing it. Yes. And these journalists, they will never rectify the problem. Fatou Touré should have come out and say, look, when the may criticize me, or when the may put my picture, that is you. You may say, well, I don't accept or I don't condone it, but when the is not the one that say I don't have kids or whatsoever, or I will burn this country. But they will never do that. So they cannot be acting like they are perfect. At the other hand, they are doing something that we don't like, and we still have to look at them. No, they are perfect. Man, I'm not going to do that. Pa modu boja mimbe caring. So much is some it's not done towards UDP. Tamoko address. Because man neku matisi political party mo nyako na jibe. So membo kan to si ben position Gambia. The so mboka so to si position Gambia or whatsoever. So ko Gambia don't criticize you do dega. I will zip my mouth.
easy to blackmail the people. All of a sudden, I just Gambia and some of the UDPians we are going hard. This is not my lena. People have been calling Wandifa, Abubakar Sidi Jammeh, and other people like, but Abubakar Sidi and Wandifa names always stand like they should expel them. They should expel them. They should expel them. This is not new. They know by United Democratic Party because of they have their own plans, and these two individuals always used to get in between their plan and whatsoever they are planning. These people you are calling to be expelled. UDP. You no call. You no open expel. You take buying. So can you buy bena nyan? You want to expel. They want to expel that kill it. Man, can want to expel Ken's United. You know, say that for almost 4 years. Muge criticize party. The disrespect some party leader. Expel unko. So kungam nena neku di disrespect party leader bi. Ludu di criticize individual. Especially kuneku si party bi. Koku su sacrifice some party. As far as neku si party. Man dumoko support against my own party member or my own party supporter. Lo dumoko def. Abubakar Sidi Jammeh, I'm on no time. If I'm being a post, who's on a post. UDPians, they feel like, okay, this post you are wrong. You should come out and address it. Mu apologize. People like me, man, I accept it. Because there are some things that you will do or say. People may see it other way, but lolu do what I money no. Na gain United Democratic Party. Man, can neku di party be 10. You are not just name they are defending the party. Amu ken ko amne a disrespect an individual. We are the individuals. We used to react. They act, we react. You non le mel si party bi. You never si party bi. Pour neka di topa ani di len saga. Then they just look at the wa you counter len. So you shouldn't counter. Individually, you also about UDPs, then they have good relationship with those people. They want to expel me. They are doing more damage. Nobody's doing more damage to the party. Nobody. Amu ken sin come now. Mo neka di wakadu wana fa neka ta party bi di yahu wala di delu gana. Party mu ngi jina dem kanam. Te ngi diga 100 people dañoo join. 300 people ñu ngi join. 50 people ñu ngi join. Bu fekkon na ñun den bu wona ñew pour duga pour yaha party bi. Man suma masi. Li lu neka suma video sax. Dama ñew with another tune. Dafa mene ngana ko dega. Dafa mene ngana ko le just dumale ne si party bi. But I don't care. Xam nga la gis party bi la gis. As far as man as an individual man lam dal, I don't care. I'm not going to be United Democratic Party, but I don't greet them. I don't shake hands with them. Why party you money ball? Mo go to Sabali, mo nega United Democratic Party. One man, he is not my cup of tea. Why dama make so much defend up to the last minute because UDP lam neka. Why so nekute UDP? Suma jiso ñu la dor kuri kanisa duma ne boy ñu la dor ku dama la roma ñu dor lako because awma yo affaire relationship bi jeexna ñom Musa Fofana te may Musa Fofana mu ngi binda post man if I don't agree with your post I may just pass it as a UDPian. Why am I you bari ngay ñew diko wone no will promote this is tribalism. What is tribalism in his post? Ya Jammeh buko gay foni diko sani ke wo ne gay foni they are tribalists. Mama Kande buko poli di sani ke wo ne poli they are tribalists. Why bena domi so bu sani United Democratic Party ñu ne ko he is tribalist. Ñem bëgg ñun ñu accept that kind of concept. No okay ñun as a Mandinka warunta support party bu ngam ne they label it ñun time bi len dina mëna wara support United Democratic Party because they label it as a Mandinka party. That is a fact, especially Mandinka Dingo. Ni mo kasi ka foko, ni party ka ni support Mandinka party lo. Wo time mo le fete nyanta ka dina support. Am ni manya na ka mo nya kono jibi wala. Because to ite sila yaje ko APRC. Kabri yaje be carte winna. Majority of the people minka carte file jola dingol long. UDP nene man si ko jola dingol mum tribalist already because be carte le feka ya Jammeh. No, they love ya Jammeh, they love their tribe and they want ya Jammeh to succeed. So to man nika dingol. Fo man nika din jawde. Fo ni keta man dinka tarambuloti de. Moye si aka tanila ko itebe UDP le wala neka carte file because ite mum man dinko le ite ko site be fam mutala because wala atina. Womu malibali alati.
taram fambulo wol drone be o mira mandinka dingo saynit fo nyanta ka jina party mutas bulu fulati nak ya tan ne ko okay say alko wolom ma kela wolati ay continue mota sila ako Gambia mandinko mus kasi fatam fanso leke because among soto you will have difference with people. An individual can be tribalist, but Mandinka is a tribe. One Mandinka don't represent 1,000 Mandinka. One Jola don't represent 1,000 Jola. One Fula don't represent 1,000 Fula or Wolof or whatsoever. So why mean Sirifo coming out being tribalist to justify you generalizing all Mandinkas? Why? Mandinka dingol al kunke al fanna al kas special atomimbe UDP because yalo mune nata ke al nata jutuna ya siande al kam bakele fang because alka modo jale mi al ko man ke Mandinka dingote ye na ye man e kuma dimini mo fa Mandinko ye ite mumu Mandinka dingote de bawo suwa kafunyo be bulle wala jola wala kudole iko itete wo fola itete diamula because nite diamuda wo surwa wala wo jola wo be kamfala ite kamale wala na ite diamula wala na ite ibe la sio jibela ya neng pour mon kama ndol mon to wulu pour nga ke wo mo sifadi ndol mamol mumol wol ikaf wol mun jatol leti jatamuta jatol so ndol tina fo bi unko ha because of mun entel lafta kamfane ke surwati lafta kamfane suti andi jola la lafta kamfane suti andi manjako la wala na manda Mandinka ya jutin wala na majutla na Mandinka ya la wala ninte tata United Democratic Party ba fole ko ha because kati temu Mandinko leti wala na ite manje wala na bitaka United Democratic ta yet tara United Democratic Party tema ko dura ho mo manya na ke sabanje but bi ajibe de minul ka foko nyim party mo Mandinka party wala kudo alka wolle la kuma kan moy be Mandinko doya kay be Mandinko nenna be na party leader nenna because of Mandinko law ite Mandinka dingo mi alko nak itarun ka fasa ite hanjila ka diamu because it jutute fanna ye jutune ya dondi fanna fo bi mo be sila be la sione ite hanjila fanka diamu NPP kabrin se humbalo yalla wo si fatam fansi diamu ke ngale Mandinka dingo jele funta nyami ka jami MPP sokatuma UDP ndomi anko lota tonyale kan mbabalu kan tonyale andu mbafala tonyale kan tol ko tol te hanyala pour kan Mandinka dingo ka fasa ka tu ya tole tinya wala ya nenne pour munebe wo sabula atu Mandinka dingo batol lenyini kakade munebe wo sabula munatu nan tol ta fala ko ndol mo Mandinka dingo lede ndol mo penso ta fo Mandinka ya ni misida ka ben tolla siol doyala mban jola le ni ko si fatam faso ke si fatam fanso ti bod Mandinko ndol te tra la Gambia ala ta ko la ndol siol min siata ji wo siol min siata ji mol ko ndol ma nyaw ndol manna nyanta usoro pour ka diamu ka ndo manya naka council pour kan na siu fasa because of mune ninga ke ba fala be si fatam fanso mune woni si fatam fanso e nyo soto mune la ala nyaayele ewa Omar no it's just crazy it's just crazy the UDP media member Gambia. This is the second time it's happening, and this is the second time I'm addressing you. Allah makes on ko keta alia kisi. Because Kabrim Fatu Ture Fundita, Fatu Ture ma for Wandifa, Fatu Ture ma for Lamin, Fatu Ture ma for Sirifo, Fatu Ture ko NPP. Man for NPP Baro must go lomba, wole Fundita ka fire ko, itebento la banko janila. Ite dingo sotola anin ku jamal bo wandi fire criticize because Fatu Ture wandi fire jele ko Fatu Ture be kule ke kamyanko aben tolla party le cool aben tolla party le aben to ti nyakang wandi fire address
nte metaka address de hani natra fan it have nothing to do with our party nte metaka address because personally I don't like the way they portray Sidi Njie. That guy is a criminal. That guy is the devil. But the way they portray that guy like he's a sin, I will never support that kind of behavior from any media outlet. So ni kasi ka foko ha wandifa kirip karab adunta janale UDP alila manya jibi tonya yewo jele de ya nakar ikoybe faniyale tonyandiyanda Gambian do bijina wallata ko nyina modol be UDP ol mala famu be kering e jomta no that wandifa is very blah blah blah, he's like this, he's do alkana mol batandi wandifa kabri be lawyer dawo kajafika kabri ba ibe kolbe kaga wandifa le luta ka defend atol min bebe diamu ka almantaron ka lawyer dawo defend billahi wallahi tala ñim bi minu bebe wandifa kajafika teng ibe UDP wala mantara UDP ibe mo lawyer dawo defend no hani killing and no soso let them show us proof because Mo Jamal Bijenu they were very convinced that Talib is the guy, while they don't know that guy is very divisive, very dangerous, very manipulative. Kabri Yunus Hyderabad Malibaliala wandifale kanaka address Kabri nani maketa bala Malibaliala ndesital jangafo nko nani maketa. He is not a UDPer. That was either last year or before last year. Because ngala behavior je nyam ngalo ko nyimantara UDP. Hani na benu J abe kule ala nafale biye. Because amune he fall out with Yaya Mo Jamal min biye alka Mo Jamal min jetem B. They are criticizing UDP. While once they were acting like they were in UDP. Woni Yaya Jammeh on no. Ko le man dia doro. Ina fenketa. Mo Jamal bi hani ma araw barola government oje Mo Jamal bi mi an ko teron ka fugo Yaya Jammeh mo bete Yaya Jammeh corruption wala jina corrupta bi because that is how they operate. And UDP moku claim folale as far as we are not in government we will still have as far as we are heading to this 2026 right now possibly ndol njikita ko minulo mo kurungol de wolle fundita bon as far as UDP be opposition yala boni mo kuru sifa jama jelale bon ni UDP ni ala la nyitala fo UDP tata iketan na next government ndalo na jumalo mo kwendoti ani mo kurungoti but right now ala mi kete ala alo mulan la nyinke ko ne ko kuje kule asabu naje bi ñunu be ka funti watra election man si kule asabu political party me anko they don't have no policy, no agenda. Anu mingi na foni dante fe ika mele ka foko ndola ni movement man leader soto bari jumale bela logo nyin kono ni man leader soto iko they don't have any leader jumale bela logo kono ilafta jumale ke la leader wanango coalition ika mimfote ini jumale bita coalition nita coalition jumale ba lead la. This movement they will not even have a coalition until as far as Talib is not leading any group they are not going to be part of it. Exactly, but no, exactly. Talib was trying to buy loyalty to the people. He was talking to some individuals. He sent good people to some individuals. You know, kamol ki satel to take certain thing to pur kamol la loyalty sang, wala pur kamol convince ko ha loyalty that was not the deal. But abe danta ko leka. He failed woefully. He failed big time. Because UDP, Gambians trust them. The poor people, faru let lata UDP la, jikita UDP la. Wala na UDP nente boila. Ba prakasla le, bari nente boila. Inshallah. Imba for next time, you know, if it is this. Badaminte, mo London, mo UK la fundraising on le bottle la ngaji yo fo be mo take over la le. After that, I'll come with another video, inshallah.